nga def yaa ngi def foo jëm kon doomu adama yàlla lay bàyyee boppam subhanahu wa taala ànd ak kii bàyyee boppam yàlla doo mën a àgg fi ñu jëm bu ko defee nag subhanahu wa taala képp koo xam ne may na la nga am chance daje ki lay gindi kon yaa ci desati léegi sa yaa ci da ngay dugal si tànk ak nooy avancé bu ko defee nag ñun amul lu dul sant yàlla subhanahu wa taala parce que lii ñuy wax dañuy populé rek ngërëmaate bi ñooy gërëm dëkkandoo ak dëkkin bi kon ne aussi tam sant yàlla bi nga xam ne ñu koy sant yàlla dëkk bi ci question la bi ak aussi xamante bi nga xam ne ñi fiy ñëw ci ay nit ñu baax ñëpp di ngeen xamante lii avancement la ci ñun avancement la ci dëkk bi avancement la ci suuf si dama ma leen jox ñaari exemple wala boog ma ne ñaari mbir yu xew yoo xam ne am na yoo xam ne yëguñu ko même Cheikh Labi sax mën na ko ñege yëg yoo xam ne xew na ci dëkk bi avant muy ñëw amoon na soo benn xaatu suuf ñu koy wax gaan kama papaam ñooy nekk sal ci gëm baadaar côté ndondol kooku nee na bu guddoon papaam picc yi da wax ak moom léegi picc sabre mu ne lu xew bu ba sete mooy nangam da am kooku nee na lépp lu ñuy tëj bët lu gis la nee na bi Cheikh Lamine bi muy waaj ñibbi si fii boobu mi ngi def fii jamais nee na moo jóg guddi gis dina yëpp takk seen dara ak seen i maam di jubal teg bopp yëpp wallahi alazim Cheikh Kama ma ko wax guddi ba waaj a ñëw nee na gis na mboolem ci ñuy takk seen bagage ak seen i lépp avance bi jubal ni ñëpp kenn desu parce que sama rakk Bani Ndiaye moo noon tool bii nee na jamono ya gëpp na dañu gis benn vidéo bu day bu kaw asamaan naaw ba takk suuf takk jëppët takk bii dem di dem ba ci biir kër yi mu fay ca suba sa la ñëw sànq si man ne waa léegi nag lu leen di xaar amul chance daal la lu maa ngi koy soog a dégg. ndax bi ci dëgg dafa laaj ci dëgg dañ maa bàyyi ci biir rek. dafa bàyyi ci biir rek man kii benn dafa wax il faut ñu taxaw ba wax ko ñëpp gi dégg ko. man la léegi nag lu leen di xaar mais pertement dinañ bëgg a dégg waaye nga day bëgg a mujjee am da ngay bëgg a toog ba nag affaire bi jeex raw gerte dafa teg mais lu leen di xaar mais alhamdulilah ku yàlla jubal nga jub mais yàlla jubal ñëpp kon alhamdulilah kontaan nañu cheikh bi ñu ngi lay ziare ñu ngi lay dégg alhamdulilah nii la ñu Aboubacar Ndiaye ànd woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon saani seen isuma fi lxaar moom rek la woon lii daal amul sas damay ubbi rek di sant yàlla dama gërëm amul fan laa jëm nag parce que bañee xaw ma la laa war a wax sant kontaan yi alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah